dalleen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi mbokk yi xibaar yaa ngoog dañ koy dooree ak mbirum Assane Gueye ñu gën koo xam ci turu Azoura Fall gannaaw biñ ko tegee woon loxo ba daal di koy placé en garde à vue démb ci aljuma gi daal dinay jàkkaarloo ak procureur de la république ba ñu placé ko su mandat dépôt moom naka ci fatel sa Azoura Fall naka gannaaw ay kàddu yu ñagas yu nga xamante ne nag yëkkati woon na ko jëmale ko ci njiitu réew mi moom président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom nag sax démb daal gannaaw bi nga xamante ne nag jàkkaarloo na ak procureur daal nag mbokk yi àllarba gi di ñëw nag lañ ko sax war a aati fàttali nag àllarba bi weesu lañ ko tegoon loxo ci jamono bi nga xamante ni dafa doon dem tabaski ca dëkkam foofee ne ci diwaanu Saloum keneen itam nag mbokk yi ku nga xamante ni jamono bi ñu ngi koy wëreel moo daal Mohamed Sonko moom itam dafa yëkkati ay kàddu yu ñagas jëmale ko ci njiitu réew mi moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye war a sax daal nag mbokk yi moom itam daal nag ak der yi demoon nañ ca këram foofee ne ci diwaanu Kër Massar nag ngir saa boon ko teg loxo daal waaye kenn gisu ko ndax saa daal ne nag moom daal tabaskiwul ci këram googee ne nga xamante ni moo nekk foofu ci diwaanu Kër Massar moom itam kàddu yu mu yëkkati daal mi ngi ko yëkkati sax gannaaw bi nga xamante ne nag d'accord nañ Ousmane Sonko ci bopp gouvernement bu Sénégal nag kàddu yu mu ci yëkkati nag moom Mohamed Sonko moo tax daal mbokk yi jamono bi moom itam daal nag takk der yi ñu ngi koy wër ngir sax daal di koy jébbal yoon keneen itam nag ku nga xamante ni mbokk yi yoon wóolu na ko nag moom moo di député bii di Guy Marius Sagna nag démb sax la def nag ab poste daal xam ne nag moom jot na sax ab benn convocation bu nga xamante ne daal mu ngi jógee ci waa section de recherche bu gendarmerie ñeel daal nag benn affaire bu nga xamante ne nag daf ko daal di concerné waaye daal itam nag sax moom daal ci poste bi nga xamante ne nag def na ko moom Guy Marius Sagna nag mbokk yi naqar lu baax a baax tentative bi nga xamante ne nag daal moo doon itam waajal sax ngir jàpp Cheikh Bara Ndiaye ci buntu assemblée nationale poste bi nga xamante ni nag def na ko moom député bii di Guy Marius Sagna nag mbokk yi jàpp daal nag lépp lu nga xamante ni ñoom ñu ngi ko doon naqarlu ci nguuru mag saa nag tey saa nag lañ ko gën a mën a naqarlu waaye daal ak lu mënti am nag neen sax moom du wàcc nag benn yoon principe yi nga xamante ni moom la nekkoon démb mu nekk daal nag ay kàddu yi nga xamante ni moom Guy Marius Sagna yëkkati na ko mbokk yi itam rek ñu l'accident bi nga xamante ni am na ci itam nag bisu tabaski bii nag diggante Ngaye Mékhé jëm Kébémer daal foofee nekk village bu ñu naan Ndande Fall sax foofee la accident bi daal di am nag mbokk yi ñeenti nit daal di ñàkk seen bakkan ki saas nag am ci itam sax nag yeneen juróom benn nit daal mbokk yi jëlee nañ ci nag ay gaañu gaañu yu méttee métti li xibaar yi xam ne daal nag moo di nag benn oto bu nga xamante ni daal nag marque Toyota la moom moo dajee ak li nga xamante ni nag moom moo di benn minibus ñu bëri daal nag jàpp daal nag mbirum excès de vitesse sax nag moo daal nag tey di mbokk yi jéyee bi daal di am nag waaye sax mënoon nañ ko éviter ak daal lu mënti am ib nañ ab enquête daal mbokk yi ngir xam dëgg-dëgg daal fan la itam nag mbir mi daal di soqe ko mbokk yi ci tabaski itam nag moom sax Ousmane Sonko gannaaw bi mu demee julli ji foofee ne ca grande mosquée bu Massalikul Jinaan daal ka nga xamante ni nag moom moo di Mbacke Faye itam nag yëkkati nag am message bu am solo jëmale ko ci kilifa yi nga xamante ni ñoo ŋànk réew mi moom daal Mbacke Faye li mu saako daal moo di itam daal nag tey daal mbokk yi jàmm gën a sax ca la nga xamante ni moom moo di suñu biir réew nag diggante sax nag ñaar ñi nga xamante ni mbokk yi jàpp nañ sax ñoom ñoo nekk itam nag au sommet de l'État waaye daal nag moom Mbacke Faye nag ñaan daal baax a baax itam nag juboo gën a mën a am ak itam sax mbokk yi diisoo ndaxte doonte sax nag mbirum intérêt politique dafay am ci ab réew daal nag waaye daal nee na sax nañ bàyyi xel lu baax a baax ndaw ñi nga xamante ni ñoom ñoo portoon projet yi ba itam nag mbir mi daal di àgg fii yenn ci ay imam nag mbokk yi nag yëkkati nag seen xutba daal jëmale ko ci la nga xamante ni moom moo di tolluwaayu réew mi waaye daal am na ci ay xutba yu nga xamante ni daal nag moom Waly Diouf Bodiang d'accord ci benn yoon bokk rek daal nag xutba bi nga xamante ni nag moom moo di xutba imam Ndiour bu Moussante bu Thiès nga xamante ni sax mbokk yi foofu daal ay kilifa yu bëri bëri fa daal di jullee moom nag Waly Diouf Bodiang jàpp daal nag imam yi daal dafa génn it nag cadre xutba nag dem sa bëgg dugal nag la nga xamante ni moom moo di cadre politique ci fàttali daal nag mbokk yi kaddu yi nga xamante ni nag moom la imam Ndiour yëkkati woon daal moo nag itam doxalin assemblée nationale jàpp daal sa mbokk yi assemblée yi fi romb yëpp ñoom ñoo gën yi nga xamante ni jamono bi daal nag moo fi nekk moo daal nag ay itam parparloo yu nga xamante ni nag dañ ko ëppataloo nag ci itam sa député ya nga xamante ni ñoo nekk foofee ne ca pencum ndaw réew ma wala daal nag mu doon sax daal itam nag kilifa yi daal gannaaw sax biñ leen falee nag mbokk yi ñu gën a bàyyi xel lu baax a baax intérêt bi nga xamante ni tey ji nag moo tax Sénégal daal mu di réew mi gën a mën a soppeeku ngir jëm kanam neen xutba itam nag bi nga xamante ni nag daal ne addu ki loolu nag moo xutba bu imam bu grande mosquée bu Thiès itam nag di imam Ariane Khady Sall mu itam daal nag jàpp ni sax tegi daal ña nga xamante ni ñu ngànk réew mi mbokk yi dafa am projet bu nga xamante ni daal dañ koo jaayoon sénégalais yi kon daay nag tey ji daal bu mbir mi àggee fi nekk daal waruñu woon gis sax très personnel bu nga xamante ni daal nag mbokk yi day fës loolu ci itam sax nag yenn ci way politique yu nga xamante ni ñoom ñoo ngànk suñu biir réew mi ak itam daal nag lu mën itam daal nag moom imam Ariane Khady Sall nag sax bu baax a baax nag kilifa yi gën a itam
nag ànd juboo ngir sa mbokk yi tabaxaar réew mi nag régler sax yenn jafe-jafe yoo xam te ne mbokk yi dañ ko nemmeeku fii ci diwaanu Sénégal ci jikko yi yàqu yi itam nag imam bu grande mosquée bu Mbour 1 di mosquée bu Thierno Abou Dia itam nag keneen sax ku nga xam te ne nag àdduna ki moom moo di imam Thierno Daha Dia moom itam nag jàpp daal nag yenn itam nag ci ay jikko yu nga xam te ne daal nag yéen si ñu ngi koy na perte daal nag parents yi nag ñoom ñooy responsable yi ndax daal dañoo itam nag war a jël seen matukaay nag itam sax ci la nga xamante ni moom moo di mbokk yi yaru ndaw ñi ba ëllëg ci biir daal duñu leen gis saay nag ci yenn ci ay jikko yu nga xam te ne nag fës na loolu fii ci biir réew mi waaye tamit daal nag mooy tandi ko rek lépp daal lu nga xamante ni daf ñu daal nag lekk ci lu lewul ndax daal ëllëg ci biir mbokk yi mën a dugal doomu aadama yi ci yenn ci ay jikko yu ñaaw yu nga xamante ni jamono bii ñu ngi koy nemmeeku fii ci biir réew mi mbokk yi président bi fi nekkoon di Abdoulaye Wade itam nag daal di am téeméer atam daanaka sax mbokk yi kilifa yu bëree bëri yu nga xamante ni nag ñoom ñoo nekk fii ci diwaan Sénégal nag mbokk yi daal dañ koy rendre hommage dim à travers ay poste yu nga xamante ni nag daal dañ koy amal tàmbale ko nag ci njiitu réew mi moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def ci ab poste bu am solo jàpp ni daal nag moom Abdoulaye Wade nag liggéey ne bu baax a baax ci itam nag la nga xamante ni tey ji mbokk yi moom moo tabax Sénégal ba mu àgg fi mu daal di àgg ci itam nag joxe ki ñàkkam nag ak la nga xamante ni nag mooy dooleem daal mbokk yi bëri nag ay coppite sax ñu mën koo nemmeeku ci li nga xamante ni moom moo di réewum Sénégal Idriss Seck itam nag sax di njiital parti réew moom itam nag mbokk yi def ab bataaxal itam daal nag mbokk yi sax nag rendre hommage ci ko nga xamante ni daal mbokk yi ñoom ñaar sax daanaka rek fi ñu jaar yëpp Idriss Seck daal bind na ko ci la nga xamante ni nag moom moo di itam nag ab lettre fësal ko rek ci jumtukaay xarala yu bees nag mbokk yi daal nag wane daal bu baax a baax nag importance bi nga xamante ni nag moom Abdoulaye Wade am na ko ak itam sax mbokk yi parcours bu riche bu nga xamante ne nag mbokk yi am na ko ba itam nag daal di andi Sénégal fa moo àgg tey jii nii président bu assemblée nationale itam nag di Ousmane Sonko moom itam nag mbokk yi daal nag itam yaatal bu baax a baax itam nag ab xaati moom daal mbokk yi ci itam nag fulla ak jom waaye itam nag ab ngóor ak tamit sax mbokk yi nag itam sax bëgg Sénégal bu nga xamante ne daal nag loolu lépp daal mbokk yi mën nañ ko nemmeeku ci itam nag portrait ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Wade daal di am tey jii mbokk yi téeméeri atam ñu wax itam daal mbokk yi ci problème bu nga xamante ne nag dañ ko nemmeeku nag foofee ne ci diwaanu Gorée di île bi nga xamante ne nag mbokk sax rek xaw naa sonte Dakar tuuti ndax daal itam nag ndox moo dox ci diggante bi mu am daal nag ay jafe-jafe chaloupe ndax daal démb ci aljuma ji daal ba ñu sukkandiku nag ci ay kaddu ya nga xamante ne nag yëgal na ko daal nag neen daal nag amul sax benn chaloupe boo xam ne daal mbokk yi dox na diggante Dakar ak Gorée ngir sax nag mën a transporter ak andi askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yee foofu daal nag mbokk yi ñoom ñu talal loxo bu baax a baax kilifa yi nga xamante ni ñoo ngànk réew mi nag dimbali leen ci jafe-jafe bi nag ngir sax mu gën a mën a saafara mbokk yi mu ngi noonu lii moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi nees tuut ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour mbokk yi seen fait divers du jour la xewoon ci Cité Fadia mooy ki nga xamante ni moom moo neutraliser ki rayoon mag gi moom moo itam àddu situation bi na mu demee ak nam ko dundee loolu lépp wax na ko ñu bàyyi leen ngeen teewlu ko. waaw question bi moom vraiment dina ma tontu ko dina ma neex tout simplement parce que dama décidé woon ne du ma liggéey du ma dem fenn du ma bouger waaw parce que depuis des années maintenant mënu ma fexe ba tabaski en famille tout le temps daf may fekk sur le terrain donc dama ñëw allongé wu rek jël sama téléphone bëgg def le tour des réseaux sociaux si la tombé si live bi benn live sur TikTok dégg gaay di wax ne waa ji dafa jàmm frère am ak sœur am te la police est sur place mais mënuñu intervenir parce que bip la ñuy xaar et les gens commençaient à s'impatienter si la ne bon c'est pas grave xaaral ma taal sama auto je vais essayer de voir ce que je peux faire si la taal auto bi dem bon ma dem adressé wu directement à l'autorité sur place muy commandant Diallo que je salue au passage vraiment un professionnel vraiment de la police nationale donc ma waxtaan ak moom mu xamal ma ne DGPN la ñuy xaar mu valider l'intervention de la BIP donc kenn mënugul intervenir te moom dans ce jeu je savais que moom bëggoon na en fait ma intervenir mais vu que dafa jot ordre boo pare ce n'était plus possible à un moment donné xaw na ma pousse dégg naa muy wax ak kenn donc di ko expliquer si je pouvais intervenir donc ma taxaw di xaar man xamoon naa ne BIP du teel a ñëw parce que procédure bi généralement c'est pas rapide ba pare jour de fête là on c'était compliqué voilà ma taxaw ma gis ne la chose va dégénérer te risque yi fa amoon moo di soit waa ji dina fa jamat ñeneen soit gars dinañ ko rey te dans tous les deux cas ay Sénégalais la ñuy ñàkkat encore on avait déjà eu vraiment des victimes il était temps vraiment ñu arrêter mbir mi donc dama taxaw benn instant fi ma gaare c'était pas bien ma gis na dina dégénérer ma déplacer auto bi le temps ma déplacer auto bi j'ai eu raison may ñëwaat rek ma gis ay xale yi yéeg ci kaw terrasse bi commencé di ko xañ en ce moment il a sauté
avec bi muy tëb bu stratégique la def. tëbbul tëbbu dof ça moom na leen leer quoi parce que nu mu tëbee noonu loolu c'est en fait c'est comme ça mu tëb et il a été amorti par les fils mooy câble yi ñoo ko amortir mu àgg suuf jóg taxaw donc si laa ñëw noonu instant bi muy jóg taxaw ma gis ne kii ba tey bàyyul paaka yi te s'il lâche pas les couteaux ak mbooloo mi dinañ ko lyncher mais ñi koy njëkk a jege moom dina leen jàmm ça c'est sûr. Voilà, donc s'il a développement, il sent au passage la Hadiba, qui est mon maître. Merci, maître, au passage. Donc, s'il a appliqué en tout cas ce qu'on m'a toujours appris, voilà, donc neutraliser quoi rapidement. Commandant Bidaounio, Yenen Boy Daounio également. Je l'ai pris, m'a exfiltré quoi, double quoi rapidement dans le véhicule de la police. D'accord, mais nan nga def maîtriser ko ci koo xam ne tey mi ngi yor paaka. Def jëya xelam da ci nekk en fait mooy ku ma jegee dama lay rey te intention boobu la yam pour rëcc nan nga def maîtriser ko ba jàmmu la en fait rayu la loolu c'est pas facile aussi. waaw c'est vrai que c'est pas facile mais souvent dañuy wax ne loo jàng rek généralement dafay yomb si yow xam nga le corps humain maanaam yaramu doomu aadama ay point la yoo xamante ne soo ko maîtriser di nga xam naka nga mun a neutraliser nit ki sans que mu mun laa def en tout cas du mal wala mu mun a riposter boo seetloo bi ma defee li may def bi ma koy yóbbu sax parce que munul yëngu bu baax voilà je vais pas donner les détails techniques parce que c'est pas sûr en tout cas point bi ma tànnuma ko au hasard dam ko bi ma ko laalee foofu je lui ai coupé le souffle moo tax même pas kay mu yoroon après moom fàtte na ko. Voilà, donc j'en ai profité bi ma ko plaqué dindi affaire yi ci loxo bi yëkkati ko si saa si bi ma koy yóbbu nag yére bi xoteeku na mu daanu le temps ma ko yëkkatiwaat mu am ku ko dóor brique si bopp et loolu quand même ça a été un échec pour moi parce que loolu yëpp mënoon na ñàkk. Donc une fois qu'il était dans le véhicule de la police sama jaan wàcc na je savais que dootul jàmm kenn te kenn dootu ko mun a def quoi que ce soit yoon dina mun a def son travail. Après, population bi génn du jubilé, di me remercier. Je n'ai fait que faire mon devoir. Ma daw taal sama auto et je suis parti. Maintenant, am na loo xamante ne bëgg naa ko leeral. Hier, j'ai suivi live yu bari ay nit di expliquer des choses qu'ils ne maîtrisent pas du tout. Moo tax nit ñi war nañ def très attention souvent si souligner nañu waaw y a beaucoup de détails inexacts. am na kenn ku ne ma ngi de kenn ku dugg di naan way bi policier bi ñëwee bon il parle de moi en fait. yow lan def voilà loolu bi ñëwee voilà bi ñu ñëwee dafa dem ci commandant bi ne ko am naa tul xaaral ma yéeg lijjanti ko wàccee ko c'est inexact musuma wax lool musuma tàkk tul xaw ma luy tul. Je ne fais qu'appliquer loo xamante ne moom laa jàng di continuer di ko jàng grâce encore une fois à mon maître Lahad Diba et am na beneen femme également bu taxaw naan ma gis na ma may takk ay téere yu bëri ak yooyu na di truc du genre loolu yëpp vraiment xëy na keneen la gis mais du man waaw man sama ngir dund musuma takk téere ñi ma xam-xam ne loolu musuma takk téere musuma laal butéel j'ai jamais tout ça ces choses là voilà. D'accord mais fi nga dëkk ak waa ji fii fi amee dafa nekk même koñ wala am na distance wala parce que diggante bi ko gisee ci live bi ak bi nga demee dafa gaaw. Voilà en fait distance am na mais dama miin fu affaire bi amee par miin zone parcelle donc raccourci yi ma mun a jël pour arriver à temps aussi donc xam naa leen. loolu laa def en fait pour arriver à temps sinon waa ji man xaw ma ko mais xam naa xaritam benn bakkan maanaam ki gaañu xaritam benn bakkan bu tudd Omar voilà kooku laa xam te bi may xam ne sax xamante naag waa ji bi ma demee sur place ba gis ko foofu ba pare si la comprendre ne ils se connaissent en fait voilà. D'accord. Bi nga ñëwee expliquer le commandant ñu ngi koy féliciter moom tam ci grandeur bi mu am parce que déglu na attentivement bàyyi la xel donte jot na ordre il fallait que mu appliquer loolu bi nga ñëwee ba expliquer loolu réaction am moom xam na ni au fond yow li ngay wax maîtriser ko wala ci ban situation nga après nga jàpp ne moom la xalaatee. Non commandant xam na ne li may wax maîtriser naa ko xam na ne c'est mon parce que c'est pas la première fois de toute façon. waaw quelques mois si ginnaaw Cambérène Suède mausolée bi. J'étais de passage par hasard benn matin ni ma doon dem à mon chantier ma
fekk ma gis ay jigéen di yuuxu population bi di daw ma taxaw xool ma gis benn gaañ toog ci kaw keneen di ko jàmm c'est à la suite après laa xam ne sax ki ma doon daan jàmm noonu c'est un adjudant. Oui. ci daal agressé. ouais mu koy jàmm. et chose bizarre ñoom ñaar tamit ñoo bokk ndey ak baay. voilà affaire de xaar ak ay détails yooyu lañ jotee donc bi ma ñëwee donc il a voulu ñëw sur moi bàyyi kële ñëw song ma man donc nu mu ñëwee baaxul encore une fois j'ai pu le maîtriser rapidement et jour boobu malheureusement j'étais seul risque bu mag laa jël ma dugal ko sama oto yóbbu ko commissariat Fadia et après il s'est avéré que police 15 moo koy gérer donc ma jël fa ñaari élément ñu yóbbu ko à la police de l'unité 15 donc ñoom xam nañ en fait et moom aussi il sait très bien que bon li ma bëggoon mun naa ko def mais xam nga affaire bi dafa am yoon voilà les gens fonctionnent avec des ordres su ordre jóge ci kaw moom il faut appliquer voilà ma réaction nag je l'ai faite parce que mënutuloon ñàkk voilà mënutuloon ñàkk il fallait que ma réagir et j'ai réagi et yàlla suutural tout s'est bien passé. d'accord damay ñëwaat ci fee bi fi mu amaat dem rek bi nga réagir dem nga ba mënatoo téye sa bopp situation moo la poussé nga def loolu ba nga ne mënatuma xaar pour ordre wàcc parce que su ma réagirul musiba mën na am yeneen bakkan mën na tëdd ci lan moo la poussé ba tax nga réagir loolu. en toute sincérité ku xam tuuti la psychologie humaine gis situation bi xam lan mooy désespoir da ngay xam ne. Sous réaction amulee rek du baax parce que le gars à un moment donné dafa demoon ba désespéré ku décider tëb du deuxième étage xamal ne kooku désespéré na te désespoir su amee rek c'est-à-dire lu nekk mun na ci xew da ngay jël ci sa bopp ñu dugal la fen nga xam ne fii moom dee rek nga yor ñaari paaka li la nar a rey noonu su lay yóbbu sax di nga ci bàyyi trace tu vas tout faire pour def ko loo xamante ne soit di nga ko yóbbaale wala du la mus a fàtte donc dama gis ne tëb bu mu tëb noonu s'il n'était pas neutralisé sans blague on allait avoir d'autres morts loolu moom j'en suis sûr loolu moo ma poussé vraiment à réagir sans attendre vraiment que ñu jox ma le feu vert il le fallait sur le champ. mais bi nga réagir da nga mujj pénétrer pousse maanaam dem pousse rien que pour affronter waa ji rien que rek ngir mu bañ a rey keneen. Effectivement parce que dama xool la distance man ma daw donc maîtriser vraiment à partir de quel endroit je peux l'attaquer et neutraliser moo tax bi ma ñëw ci distance bu raisonnable parce que genre cas yi su dee paaka bu gàtt il faut jamais accepter di ko jege totalement au corps à corps jaas yi moo gën a yomb maîtriser que paaka donc bi ma ñëw ci distance boo xamante ne la distance est suffisante mun naa neutraliser si là def le geste que j'ai eu à faire donc mu am déséquilibre il est parti xaw na sax absent en une fraction de seconde et ça m'a permis vraiment yéeg ci kawam rapidement désarmer ko et puis mon problème maintenant c'était de l'extraire rapidement parce que soo ko extrairul rek ni booy doon ñëwee noonu ça allait être trop tard pour lui et vraiment ça allait être un drame que ñaari nit yi bokk ndey ak baay disparaître comme ça bêtement le même jour. D'accord il paraît que ñoom ñaar ñëpp dañu mujj génn àdduna. ñoom ñaar. dafa am kenn la jàmm wala ñaar. bon d'après information yi ma amoon démb parce que tey j'ai pas de nouvelles informations sœuram jàmm na ko mais c'est pas méchant. Voilà frère moom la jàmm plusieurs fois et les images en tout cas images yaa ngi fii. Image escalier yi nga xool deret bi nu mu mel ça va te permettre de savoir que son frère a perdu beaucoup de sang bi ma gisee deret bi moom personnellement man xamoon naa ne yàlla rek si mun a jàpp pour que frère bi génn si mais sinon il n'a pas de chance de s'en sortir deret bi mu perte bari na. ki nga maîtriser ba kaaw ko weñaar loxo bi nangu paaka bi nit ku normal la wala nit ku feebar ñu naan dafa am feebar xel dafa nangam ban nit nga maîtriser ba nangu paaka. ça c'est une bonne question man yàgg naa taxaw di ko déglu di xool ses faits et gestes en fait sama xalaat bopp la moi je pense que li ma xam lu tuuti si nit waa ji du dof. C'est quelqu'un de pas lucide nekkul nit bu lucide mais du dof. Voilà man loolu laa jàpp te li mu doon def aussi sur le balcon man jàpp naa ne dafay préparer l'après-acte
pour pouvoir se faire passer pour dof ñëw parce que mënoon na lekk ay mbaqam par exemple ci biir mais ñëw taxaw ci balcon di ko lekk di naan vinaigre et autres. Voilà, il veut dire aux gens que je suis fou. Donc message boobu la bëgg a envoyer pour après peut-être que ça balance en sa faveur, mais je laisse les experts ci domaine boobu ñu gérer ko sama xalaat laa wax quoi. kon nag mu ngi noonu mbokk yi yal na yàlla defal ñu jàmm yal na yàlla sàmm ñu ndax yu mel ni itam nag day baax am ñu am te dañuy xam-xamam ndax on sait jamais waaye moom itam daan nag gàcce ngaalaama bu baax a baax yaayu émission bi Adja Sukay Diouf ziar ko bu baax a baax macha allah di yaayu émission bi waaye itam nag di suñu yaayu bopp di ko ndokkeel bu baax a baax di ko baalu ak ci julli gi ñaan yàlla na ko yàlla sàmm aar ko macha allah nuyu itam nag bu baax a baax Alaaji Maour Mbaye moom itam nag ñu ngi koy ziar bu wér macha allah di ko wax déwénati moom itam Thierno Ibrahima Dia xalifa Thierno Abuja bu Thiès ñu ngi koy nuyu bu baax macha allah nuyu nañ itam nag bu baax a baax oustaz Medoune Diop oustaz diaspora bi nuyu nag waa diaspora bi yëpp nag fu waay nekk rek mbokk yi ci bitim réew dañu bàyyi xel xamal ni que jox nañ la suñu loxo xol di la ziar bu baax a baax macha allah ala Cheikh Thiam di suñu jaay bopp moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax macha allah nuyu tamit Alaaji Ibrahima koy bëgg fàllu di sama xarit bopp macha allah maa ngi koy nuyu bu wér di ko wax déwénati moom itam nuyu naa itam bu baax a baax Ali Thiam sama nijaay bopp moom itam ñu ngi koy ziar bu wér maa ngi koy ziar bu wér macha allah ñuy tamit nag sama jaam bopp di président des jaam tukulóor Adja Ndeye Ndiaye Monaco di ko wax déwénatu itam nag moom itam nag ñu ngi koy ziar bu baax a baax jox ko wàccuwaayam nuyu tamit soxna maam Jaara Ñoor moom itam nag di ko ziar bu wér jox ko wàccuwaayam moom itam noonu itam rek mbokk yi la ñu nuyu bu baax a baax jaati xalaalis di sama jigéen bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax macha allah nuyu naa itam bu baax a baax Xaaji Moussa Dia ca Kidira maa ngi koy nuyu bu wér Jaaw Barcelona itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah waaye tamit nag noonu laay nuyu bu baax a baax Xaaji Yatma maa ngi lay ziar bu baax a baax Ndiasse Meng Ibrahima Mbodj ñu ngi lay ziar bu baax a baax Elimane Sarr di sama goro bopp maa ngi koy ziar itam bu baax a baax Njaga maa ngi lay ziar yooyu itam bu baax a baax mbokk yi njabootu Adja Wadu Fofana ñu ngi leen ziar bu wér di leen wax déwénati nuyu itam tamit bu baax a baax soxna Awaxuna Chiru maa ngi koy ziar bu wér Alaaji Modou Soumaré moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax soxna Aminata Dieng moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah mbokk yi ak itam rek képp koo xam te ne yaa ngi bàyyi xel Matar Sarr ak daal mbokk yi fu waay nekk rek ci biir réew mi Ngoyka sama waa ji maa ngi koy ziar itam bu baax a baax macha allah mbokk yi kon daal fu waay nekk rek ci biir réew mi xam leen ni que nuyu nañ leen bu baax a baax ziar leen jox leen seen wàccuwaay mbokk yi yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi kon daal di leen wax déwénati waaye nag itam gërëm bu baax a baax kilifa kër gi di DG Omar Sy Latir moom itam nag ñaan ko yàlla ko yàlla sàmm aar ko ñi itam nag ànd ñu ci liggéey bi cadre yi nekk ci kër gi techniciens yi ak képp rek comme te mbokk yi ñu nag yow ñoo sekk liggéey bi Thiès Info rek ñu ngi leen nuyu bu baax a baax kon daal itam mbokk yi daal noonu la rek liggéey baa ngoog di continuer ngeen di am jàmm mbokk yi ñuy am jàmm jërë ngeen jëf di leen wax déwénati yàlla nañ ko teewee déwén yàlla nañ teewee déwén ñu jiitu itam nag mbokk yi wayjur yi yàlla na yàlla jéggal leen ndax itam nag heure bi daaw am na ñu fi nekkoon suñuy wayjur ñoom ñëpp rek ak seeni wayjur képp daal comme te nag mbokk yi sa wayjur jiitu na yàlla na yàlla may la xolu muñ ndax nag neex na loolu mbokk yi tabaski jot na nga ko daan dundeek ñoom mu neex loolu waaye nag nii la ko yàlla tuddee macha allah ziar leen ñoom itam fa ñu nekk ñaan leen yàlla na yàlla jéggal leen macha allah ñaanal nag mbokk yi suñu yaay boobu itam nag Adja Mada Diop ziar ko bu baax a baax jox ko wàccuwaayam soxna Asitu Kan borom kër yaaka di Evans di sama jigéen bopp moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax ak ña nga xamante ni mbokk yi jamono bi ñoo nga ca Makkatal Mukarrama ziar na leen bu baax a baax mbokk yi kon nag mu ngi noonu ngeen di am jàmm ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah jërë ngeen jëf ci ànd bi